عليهم السبتين آلام الهدى ينن أنا واكر سيدنا محمد وبصحبه والتابعين لهم فهم ساداتنا أهل المكارم والندى كان مو في gën a bëgg سيدنا محمد فريد سقام العبد واكسف كربام سما يونن صلى الله عليه وسلم يا خير من مد العزاة له اليدا فرج هموم المسلمين وكربام يا خير من maddal usaatu lahul yada borom gaynde njaay dem na waaye ku sopp Serigne Cheikh Tidiane si loxo fa shamsu wal xamaru muniiru xiiru wa borom gaynde njaay dem na laysa wal ardu wal mirriu wal ajramu moo tax Cheikh Tidiane Samb turandoom moo ma woo téléphone ni ma caat demal kër Serigne Babacar nga xool lan moo fa xew ma dem buntu kër Serigne Babacar si gis nit ña ñuy yéeg ka wàcc rek kenn ñi meew laaj lan moo xew ba ci yàgg ma ni naa laaj rek ma ni lan moo xew ñu ni Serigne Cheikh Tidiane si magi Serigne al Abdou Al Amin moo dem ñépp jaaxle fa may xalaate ndax mbir mi am naam amul ndax am na koo xam ni buñ la ko tàggee doo ko gëm fa may xalaate ndax am naam amul ci laa seen benn oto bu weex Serigne Pam Malick sama turandoo caatu Serigne Babacar nekk ca kanam ñu def Serigne Cheikh ca gannaaw ñoom Mam Maodo wër ko nis tuut rek ma seen Serigne Moustapha si borom mustarshidina wal mustarshidaati wàcc ca oto ba ñu wàcc Serigne Cheikh teg ko ci buntu rawdu Serigne Babacar Serigne Abdou Al Amin wax leen yàlla na fi yàgg Serigne Abdou wàcc ci magam ju baax ja magam ju sell ja borom tabba ni Allahu akbar jullee Serigne Cheikh am na ñoo xam ni fekke nañ jullee ga waaye xamu ni woon ni Serigne Cheikh lañ doon jullee borom gaynde njaay dem na fa shamsu wal xamarul muniiru xiiru wa borom gaynde njaay dem na wal ardu wal mirriu wal ajramu تأتي لعين المراقب من نظرة فكما اقتدى رعاية والنظام لكن ذاتك لا ترى إلا كما تندى قرب جلال الأعلام من ناس من أكوان من ملأ الذي في الجو ما الأفلاق ما الأرقام إلا غبار تار من قدر السماء ومن السماء من الأمور وسليا يا إلهي وجزيا أبدا على wàccis yéena ayatay wasalliya kan moo fi gën a bëgg tafsir ya ilahi wajziya abadan anna muhammadan al-mukhtar fil khidami wasalliyan يا إلهي وجزيا أبدا عنا
محمدنا المختار في خدمه وصليا أنا صبي سمترون يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في نجيب دفني ليلة العروبة حل در في رجب ثم المنى ينادي مسلم فهمي وصليا أنا وامبور يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في نجيب دفني تنبه أن نورا ختم ليلكم خلال في حمات من أصحاب الخيام وصليا بدنا خلاص يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في نجيب دفني أنا عطير بخير خير البخور وأفرس السجادة تكريما على الخزي وصليا أنا طالب الشيخ يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في الخدم أنا عطير بخير دما bëgg ñëpp way خير البخور وأفرس السجادة تكريما على العزم وإنه إذ أرى ku sopp Yonent bi wax ko ca kaw الله نشأتنا la ilaha illallah أبانا من نوري diflini nura نورنا ku ci sopp Sëñ Babacar defal fa qudratun ay minnatun min qabli Maam Maodo mooy sama maam Seydil Haaji Maalik yaay sama turando dëgg Maodo doo seen moroom وإنه إذ أرى ana waa kër Serigne Babacar Sy نشأتنا أبانا من نوري نورنا su ngeen defee nii ma bégal leen fa qudratun ay minnatun min qabli waa Cees yi ñooy gàmmu tey gàmmu gi romb na timis paase na gee dëgg doo seen moroom innahu iz ara ana waati waawan dallahu nash'atana dëkku maam Seydil Haaji abana min nurihi نورنا بالعالمين خليل يعوجا وانزلا بالتواوني كان مو في ياكار تواون dama leen di laaj Sénégal bu nu jaaxle fan la ñu jëm Tiwaawan et ku wax Tiwaawan yàlla boo ange ndaka ñëpp wax Sénégal bu ñu jaaxle fan la ñu jëm Tiwaawan
tafsir su burdu bi jotee fan la xel yi jëm Tiwaawan ziar général fan la xel yi jëm Tiwaawan su ngeen bëggee ziar Seydil Hadji Malick Serigne Babacar Mame Mansour Dabakh Malick borom daara ji Serigne Cheikh fan ngeen jëm Tiwaawan su ngeen namee Serigne Abdou Serigne Mbaye Sy fan ngeen jëm Tiwaawan mooy xolu Sénégal moo tax naar ba xalila yau jaawan zila bi tiwaawunu fiihi al-yumnu lil-mutayaamini famaa taara fiihaa taa'irun mutasaa'imun walaakinnahaa zaatu tuyuuri al-mayaamini walam yakun qablan fi tiwaawan manzili ana ñi bëgg Yonent wala hiya fi ardi wala min mawatini walakinaha sarat madinata malikin wa ma malikun illa karimul madaini moo tax Tiwaawan mooy dëkku Seydil Hadji Malick mooy dëkku sama góor ga Seydil Hadji Malick xam ngeen ni kenn mënta gàmmu te waxoo ci xilaas su ma jógee Tiwaawan ñëw fii tawayuma xilaas day mel ni ci lu amul xorom salliyan ya ilahi wajziyan abada ana muhammada mooy muxtaar fil xidami wasalliyan ya ilahi ku sopp Seydi Hadji Malick wajziyan abada ana muhammada muxtaar fil xidami xocca wa waajibun taatul hadi mahabbatu wa kaza tiba'ul diyati min al-fani wasalliyan ya ilahi ku sopp Baye Mbaye doon wajziyan abada ana muhammadan al-muxtaar fil xidami xocca la alaamatu لو إن أقدم استعمال سنتي من جملة فامن وصليا يا إلهي وسيما أبدا أنا محمدنا المختار في الخلاف خدشك وكثير ذكر صلاتي ثم نصيرة ديني ثم نصيرة لحجك ثم نصيرة دينها ثم نصيرة ناصر الحق دينا ثم نصيرة حق بالحق دينا ثم نصيرة طلعت الحق دينا ثم نصيرة يتيم تاريخ شديد ثم نصيرة ناصر الحق حق بالحق طلعت الحق ناصر الحق يتيم تاريخ بتدي الجنة يبال سيجار يبال سيدوم ستي غريجور كل جامي جابر تبي الجنة كوچا مي جابر دي تبي الجنة فكن ديك باي بدي جاني سياي فكن ديك باي بدي جاني سباي مام مودو كو وقت مودو أيوة خمدود وإذا أتاك مسرور يقال كن مسكجر كن مسنت جيجين مسكجر لير بنيو لاك جيجين مسكجر جانك جدي نامبال ميودي جيجين لحجكو جيجين نامبال سوما ديو ياي مي مچبارا ميودي جيجين جيجين مسكجر يا جرما قال نبي جنگا واجل Tiwaawan la dimli Tiwaawan la Sëñ Abdul Aziz yàlla na fi yàgg tëwër la al amino yàlla na fi yàgg tëwër la Sëriñ Abdou yàlla na fi yàgg tëwër la Sëñ Mbay Mansour yàlla na fi yàgg tëwër la Sëriñ Maodo
Si amiin yal na fi yàgg Serigne Mbaye Abdou yal na fi yàgg Serigne Pam Malick billaay yal na fi yàgg Mamadou Si amoo morom waaye ku sopp Cheikh Seydil Hadji Malick loxo moo tax Seydil Hadji Malick ñaari rakk la daan naa fi la guddi benn bi day jàng Fatiha Baqara ba Mariam bi ci des mu jàng Fatiha Mariam ba Naasi jumaa ji ni Allahu akbar moo tax Bilaal mi daan noddal yonent bi der bu ñuul la yoroo su waxtu wi jotee rek mu ne Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna Muhammadan Rasulullah ashhadu anna Muhammadan Rasulullah hayya ala salah hayya ala salah hayya ala falah hayya ala falah Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah waaye tàccu leen Bilaal moo tax Seydil Hadji Malick suñ ko noddalee ba noppi liqaam sunu liqaamee ba noppi julli sunu jullee ba noppi lal mbalaanu wasifa yi moo tax tiijaan yi ngay dégg ajjuma ca tàkkusaan nga dégg leen ñun laa ilaha illallah laa ilaha illallah na ko ñëpp wax laa ilaha illallah laa ilaha illallah e ku ko wax yàlla boo dem safara laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah su seen yaram yi tànge nga dégg leen ñu naan allah allah moo tax nga dégg Serigne Aliou ngay naan ko fu ñu koy jëlee naan wa man lii Thiès ku man lii Seydil Hadji Malick sama turandoo moo man lii moo tax ma jóge Tiwaawan ñëw fii ñii jóge Dakar ñëw fii Chérif di wax lii Tafsir Abdourahmane di wax lii may way lii wa man lii waaye xam ngeen ni du ma ñëw Thiès ba dem te wayuma ki fi yor cër ak i toggal ami sañ-sañ ci diine jee yënguwul moo di kay sëñ Baaba mbër mi kenn teggaalewul te ma daan kooku mooy sëñ Baaba ka ca barsàq tey wax ak waa Thiès yi kooku mooy sëñ Baaba kër yor cër ak i toggal ami sañ-sañ ci diine jee yënguwul moo di mooy sëñ Baaba nga la yéen doomi soxna yee kon bu ñu sàggan ci Baaba
Babacar ku fi gën a bëgg sëñ Babacar Si bu ñu sàggan ci Babacar mbay ku ci sàggan ay ñu dem bala mbay ku ci sàggan ñu dem bala mbay ku ci sàggan ñu dem bala mbay ku ci sàggan suñu gàmmu gi suñu gàmmu gi gàmmu wàcce si Tafsir Gaye moo organisé guddi Yonent bi ku ci sopp sëñ Abdou Aziz Si jógal ñu màggal Yonent bi al amin al amin al amina wax leen ko al amin al amin al amina kan mooy joxe xarit Tabaski al amina kan mooy joxe suukaru al amina kan moo defar rawdu baayam al amina Sénégal bu yëngoo kuy wax mu dal al amina sëñ Abdou mooy wax mu dal mooy wax mu dal al amina bi mu amee fukki at ak juróom benn la ko sëñ Babacar woo ni ko doxalal al amina jërëjëf Tafsir jërëjëf Chérif Tafsir soo ma woowee dinaa sawar sama mag nga sama xarit nga yal na yàlla may la ñetti téeméeri at yu ànd ak wér li ma metti rek mooy dafa guddi waaye xam ngeen ni yéen bu guddiwuloon dinaa leen wayal Seyduna Muhammad sang bi bëgg naa la loxo ca kaw Seyduna Muhammad wallaay ay bëgg naa la Tafsir bu guddiwul woon dinaa leen wayal air bu bees bi te mooy naala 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 sharafa naala sharafa Thiès sarafa tabarakallah waaye tàccu leen Pape Malick waay jar na tàccu de fa tabarakallahu yàqul xew bi wax dëgg yàlla yàqu ko de macha allahu mat na yàlla na yàlla defar yépp ci Seydina Muhammad